salaamaaleykum suñu mbokk yi ñu leen ziar waaw defaat beneen vidéo di wax ci seeraayu facture yi facture électricité yi souvent ñenn ñi di ma interpeller non sama facture dafa cher c'est abusé nii naa Sénégal dañuy sàcc il faut ngeen ñu bàyyi di en chaque fois di critiquer Sénégal aussi ñun ñu def le tout ba ñun ñu yar suñu bopp ci consommation en fait Sénégal ce que j'ai remarqué ce que j'ai constaté maanaam li ma jàngat li ma gis li ma saytu mooy ñun yaruñu suñu bopp ci consommation parce que am naa courant naa taal am naa courant nu ma neex laa koy consommer léegi même idéologie boobu noonu moo jàpp tey Sénégalais yi nga xam ne dañu installé système solaire idée bu ñu tàmm noonu maanaam yaruñu seen bopp ci consommation noonu la ñuy continuer yor système solaire moo dañ koy yor 1 an 2 ans 3 ans mu ne foofu système bi yàqu. Donc il faut ñun tam ñu yar suñu bopp ci consommation yar sa bopp ci consommation mooy lan par exemple yow journée bi yow yaa ngi lakk 1000 watts par exemple yaa ngi lakk 1000 watts maanaam yaa ngi lakk 1 kilowatt yaa ngi lakk 1 kilowatt ci journée bi yow est-ce que doo xoolaat nga def benn autocritique nga xool mais man maa ngi lakk 1000 watts ci journée est-ce que mënu ma xool lan laa yaxanale parce que bëri na système yi ngay def nga yaxanal sa courant maanaam facture bi bu nekkoon 12000 mois bële bu ñëwee dina nekk 10000 wala mu nekk 9000 c'est possible man sama exemple sama appartement man am naa frigo bar quoi congélateur maanaam frigo bi ci kaw suuf lépp day congelé donc ce qui veut dire que congélateur laa mais man système bu may def war na def 2 ans matin bi 10 heures wala 9 heures su may xëy dañuy fay frigo bi donc su ma fayee frigo bi ba ngoon par exemple 18 heures si ngoon 18 heures 19 heures si ngoon laay taalaat frigo bi ok léegi waa kër yi dañu dem ba tàmm am habitude boobu noonu te mais ça dépend aussi si ban type de frigo nga am parce que am na frigo yoo xamante ne acoustique bi dafa baax maanaam acoustique bi dafa baax maanaam mooy comme boo tëjee du am air buy génn donc léegi frigo boobu bu congelé mën na ko téye benn 8 heures de temps wala disons 9 heures de temps day téye du décongelé du gaaw a décongelé donc genre frigo boo ko amee mën nga yaxanal sa courant donc ce qui veut dire que boo doon lakk 1 kilowatt maanaam 1000 watts yi mën ngay lakk tey 700 watts journée bi économiser nga ñaata économiser nga 300 watts. donc ce qui veut dire que ñun ñoo war a yar suñu bopp ci consommation maanaam man ci kër boo leen di xëy man li ma gis ne waa kër gi loolu la ñu war a mën a bàyyi ci kër bon bu fekkee yor nañ congélateur en bon état boo xamante ne du gaaw a décongelé donc bu demee ba congelé yenn degré yi c'est fini mën na daw ay heure balaa muy décongelé donc ce qui veut dire que sa ñam du yàqu parce que balaa muy décongelé carrément à 100% yow di nga ñëwaat taal xam nga wala kenn ci kër gi nga woo ko mu taal frigo donc. ak tamit astuce yi lampe boo utilisé wul fayal caméra de surveillance moom xam naa ne gars yi ko mën fay boobu moom te du consommer dara parce que 12 volts la xam nga wala 24 volts mais li ci ëpp ci matériel yi ñu bëri yu ñuy bàyyi si kër yi kii nañu ko nu mu tuddati consommé wuñ ko soxla wuñ ko dañ koy branché noonu rek bàyyi ko tant que yaa ngi branché appareil day consommé am na appareil yi bokkul am na appareil bi tant que yaa ngi koy bàyyi noonu ci prise bi noonu ci secteur bi noonu muy bouton lumineuse boobu di tàkk yaa ngi consommé mu néew ko wala mu kii ko mais yaa ngi consommé donc léegi pourquoi pas tey loo utilisé wu mais débranché boo amee relance ba sël ci relance mu fay booy tëdd guddi débranché yenn yi nga mën a débranché te yooyu sax loolu ça va te permettre tey courant buy ñëw xam nga courant tey waa réseau mën nañu am benn dépendance courant bi ñëw doole fekk yow yaa ngi nelaw nga branché affaire lakk ngay critiqué waa Sénégal di mais ñun tam il faut ñun tam ñu yar suñu bopp ci consommation parce que tam dëkk bi on vit dans un système libéral boo xamante ne bon libéral nom de code la pour ne pas dire capitalisme mais on vit dans une société capitaliste boo xamante ne yow il faut nga def le tout ba même booy économiser tey 300 watts par jour sax xaalis la parce que boo ko xaymaayee 2 mois yi au moins di nga économiser 10 000 wala 20 000 xam nga donc loolu noonu ñun ñoo si war a bàyyi man sama facture d'électricité bu chéré ba cher ak facture yu cher bu chéré ba cher ay 20 000 lay nekk te man xam naa lu ma yor machine. matériel yi wóor na ma sama yenn copain moom lañ yor mais seulement ni ñuy xëccee courant ni ñu koy consommer
jéemuñu essayer am benn technique bu ñuy yaxanal aussi ngeen éviter luy tàng appareil buy tàng day yóbbu courant lépp luy tàng day yóbbu courant tam ngeen comme bouillard yi léegi gars yi tayal nañu gaz yi c'est bien parce que avancement la tayal nañu gaz yi léegi ñu ngi jël bouillard yi mais bouillard moo gën mais bouillard day yóbbu courant sedd bi ñëw ngay tàngal ndox xam nga sedd bi ngay wax ne facture moo gën a moins cher mais yenn saa yi sedd yi la facture yi gën a cher parce que gars yi tàngal ndox bouillard xam nga bouillard c'est que lépp luy tàng day yóbbu courant clim aussi nu ngeen koy utiliser doy na waar parce que clim da ngay ñëw di ko taal 24 heures sur 24 déjà baaxul sax pour sa wér-gu-yaram parce que clim par exemple bu fekkee fii dafa fermé ma taal clim bi 2 heures de temps normalement bu ma ko fayee war na sedd boobu war na ko mën a tenir bu fekkee amul bon ay trou ak yooyu war na mën a tenir mais loolu ñu ñoo si war a yar suñu bopp si consommation ñu bàyyi tamit di critiquer Senelec xam nga jaayeen jëf tamit bu fekkee am na luñ juum wala loo xamante ne dafa waxat yi wala waxin bi leerul ñu jégalu ñu ngi siy jégalu bu wër jaayeen